abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba juróomi fan ci shawwal muy weeru kor yi di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. juróomi fan dafa bokk ci li muy fàtte yi rafetul. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adhaban nar. rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adhaban nar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne farataal nañu ci yéen xare te bëggu leen ko. amaana ngeen bañ mbir te fekk ne moo baax ci yéen, amaana it ngeen bëgg mbir te fekk ne baaxul ci yéen. yàlla xam na te yéen xamu leen. suratul baqara aaya ñaar téeméer ak fukk ak juróom benn. kutiba alaykumul qitaalu wa huwa kurhun lakum wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bëgg leen te ngeen bëggal ñi nekk seen ginnaaw, ne képp koo xam ne seede na ne amul benn buur bu dul yàlla te mu dëgg ci moom dana tàbbi àjjana. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu saadiqan biha daxala aljanna. rawahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h53, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. takusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gée 20h31, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 7h08, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. di so 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.